waa Amadou Ba li ñuy wax dëgg la est-ce que li ñuy ruumandaat dëgg la ah gaañaa ngi lay ruumandaat de YouTube bi da moom mu ngi sa turbank fa mel ni comme kii nuñ ko waxee doxatu gëlëm kaw da la féete gaañaa ngi koy wax rek de nee nañ dangaa ëmbal ah loolu mënta nekk nag ah déedéet loolu mënta nekk man Amadou Ba man mënumaa gëm ne dangaa ëmbal de ah déedéet nag déedéet Amadou Ba ëmbal ah mënta nekk nag ah Amadou Ba sañ ngaa ëmbal ah déedéet man gëwuma loolu de man gëwuma ko yee gëwuma ne dangaa ëmbal ak liñ fi wax ci Ousmane Sonko yëpp ak li fi sénégalais yi wax ci Ousmane Sonko yëpp ne violeur la waay karma waay non karma nag neexul ba neexul waaye ça existe nag karma am na de non man gëwuma ne non man gëwuma loolu fii de yaa fi doon opposé wu ci xamante ne ci Macky Sall la nekkoon amul keneen de Amadou Ba ëmbal xale bu jigéen bi nekk États-Unis xale bu ndaw jox ko kër ak oto déedéet non man gëwuma loolu waaye gars yi ne dañuy ruube rek mais man gëwuma ne Amadou Ba daa biiral waa Adji Sarr moom kañ lay wasin ci àddina yàgg na de ah ëmb bi yàgg na lool sax Ousmane nag neexul ba neexul waaye dama ragal nag di gars yi di wax dëgg la nag Ousmane Sonko nag yii yow dëkk wàlliwu nga de ah non mais dëggantaan nag non Ousmane Sonko neexul ba neexul waaye wàlliwu nga nag ah non wàlliwu nga xanaa xamoo Abdou Djité Seck lim la way noonu mais dëgg la de neexul ba neex waaye dëgg bu wér péng la Abdou Djité Seck way ndax yow tooñ nañ la tooñ say ñooñ terewul nga jàpp fi nga jàpp ñu ne waa déet ñu ne léegi Adji Sarr daw na ki nga yóbbu kiriku moo ko yóbbu kiriku yóbbu na ko non waay Ousmane de yow de yii non vraiment neexul ba neexul waaye wàlliwu nga rek daa non man gëw ma ne wax dëgg yàlla nag gëw ma ko man moom ba tey mënuma gëm ne daa ëmbal waaye non gëw ma ko vraiment gëw ma ko tant que xale bu jigéen bi waxul ne Amadou Ba moom ëmbal man duma ko gëm wax dëgg yàlla te man gëm naa ne Amadou Ba doful sax non Amadou Ba doful laay la ak li ngeen fi barricade Ousmane Sonko yëpp ngeen ëmbal non yéen sañu leen loolu xalaatu leen ko man gëw ma ko de wax dëgg yàlla gëw ma ko